Ok, mi ñu ngi lay ñaan nga abonné bës kulof notification bi bës sam bu ko défé nga mën di jot vidéo yi inshallah yeen nga dégg ben til til moy xaji all dafa tok na ya ci ya am ne ko té nga jog nga rebbi ah muna yaay rebb daf may sonal nek di dakante ak njaay all yi muna damay tok rek gaay nda yaangi fi ci all buñu faddé be lek buñu démé ma ñoo lek la fa nek la fa dess ak mané doom do fa fekk res de ah te waxna deug res ba gayen la gi fad mo koy lekkal bopam mané ko do fa fekk res de teyit da nga mar tufli te kenen de deug nañ kal gi mané ko do fa fekk res ndax kiko fad mo koy lek mané dang fa mar tufli tu jambur ndax mom ki fad lek na be doy la wa ay tufli tam turu ci yo ya nga ñoo lek lu dess la li lepp njangale la borom xam xame da nañ ko doon def di wax lo ay mala fekk liñ ci jublu moy jangal seen xet dong neena wal wal mustafa na ñinga xamne dañuy sako jéggalu bil ashari ci ciuyay moy jamono ji nga xamne nitu yalla ci lañuy jog moy sabab ganar bu ñëk ñuy jog di def salatu tahajjud yalla nañ ko yalla gëna dëgëral ya rabbi waxtu bobale ben rakam opuna ay téme raka nit ñepp te dañu ngi xaran ñu ngi sango seen mbajjo taal seen climatiseur dendak jongoma bo xamne xol ko fo nga segat ngir taram nga dal li sanni jongoma bobole sanni mbajjo bobole dug ci wonok bi ndox mu sedd bobole dal di japp genn jakalo penku yalla bi ne allah akbar xam nga ne maqama yo ele maqama yu reey reey la kon nañ ko bayyi xel te day bammel mo gëna yag suñu kër yi dañ koy genn waye suñu neeg yi dañ koy genn suñu lal yi dañ koy wacc suñu jëkkeer yi dañ leen fi bayyi mu tak kenen diko jabaro waye suñu jabar yi dañ ko fi bayyi benen goor jël ko diko jabaro jigeen yi tamit jigi seen jëkkeer dañ leen fi bayyi kenen di leen jëkkaro kon bala bes bobu jot bala ñu lay wajal nga wajalal sa bop bala ñu lay julle nga julli waxtu yalla yi bala ñu lay yobu ci jakka ja ngay dem ci jakka ja yalla yalla dimbalani waxtu yoy la kep ku koy nelaw ah do bok ci goor yalla yi de inna shata layla lum ci tek ya shadu watan wallahi mi ngi nonu de sahaba yi xamu ñon nelaw sahaba yi daw ñu yandor sahaba yi fu ñu nekkon ñi ngi jëfal yalla mota amul ben sahaba bu de dedet bone usman turandom yaangi ni bone ali turandom yaangi ni bone usman turandom yaangi ni bone omar turandom yaangi ni mota ñadde ñom bokkuñ ci batay nit ñangi naan yo yalla ci barkay sa jam diw jam diw kon li xetu maqama yoyele nañ ko xeyntu